internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mercredi di 8 février 2023 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. njiitu réew mi Macky Sall dina amal ab tukki ba suba tey bi ca Thiès mu war fa nag amal li nga xam ne moom mooy conseil des ministres décentralisé bi ci ab tournée économique kon bu mu fay amal mu war fa nag def ay inauguration yu bëri wante itam war fa lancer li nga xam ne moom mooy travaux public bokk na ca nag li nga xam ne sax moom mooy chemin de fer bi nga xam ne kon dañ koo bëgg a dekkalaat foofu ca Thiès nag ña fa dëkk ñu ngay xaar lu bëri kon ci njiitu réew mi bokk na ca mu daal relancer waat li nga xam ne kon moom mooy tissu industriel ba fa ne wante itam jafe-jafe yi nga xam ne am na ci université Iba Der Thiam mu saafara ko tabaxal leen itam hôpital ñaareelu hôpital kon loolu itam soxla nañ ko fa wante itam jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi ak jigéen ñi ngir nag li nga xam ne mooy ñàkkum liggéey wàññeeku fa. Ousmane Sonko démb amal na ab tukki ca Parcelles Assainies kon nag mu demoon fa seeti ki nga xam ne moom mooy Jamil Sané nekk fa maire wante bokkit ci li nga xam ne moom mooy parti Pastef moom nag waxtaan naag moom daal ci ana nu ñuy def ba lëkkaloo ngir kon ku ca nekk ca mairie ba nga nekk Ousmane Sonko ca Ziguinchor moom Jamil Sané ci Parcelles Assainies mën a boole seeni doole kon ngir liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci askan wi ñu gën ka mën a ñoŋal moom njiital Pastef nag profité na ca loolu ngir tontu nag ki nga xam ne moom mooy premier ministre Amadou Ba ci kàddu ya nga xam ne yëkkati woon na ko keroog ci meeting bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko doon amal foofale ca Pikine te nag ki nga xam ne sax mooy premier ministre xamle woon ne daal force daal li nga xam ne daal moom mooy doole ji yoon na ko yor te képp ku daal jéggi yoon ak yi ni mel dinañu dal sa kaw loolu nag tax ba Ousmane Sonko sax moom mu ne kookule di Amadou Ba mu ne moom ab yambar la ay kàddu Ousmane Sonko la nag mu ne Amadou Ba daal buñ fekkee ñeme na kon léegi la ñeme waaye moom ab tapet la bi nga ko falee premier ministre ci la ñeme nee na it ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba na wax daal nit ñi fan la jëlee xaalis bu bëri bi nga xam ne kon yor na ko. Fadilou Keita bokk ci Pastef ci sax cadre yi nga xam ne moom moo nekkoon coordonnateur bu nemmeeku tour moom nag dina wéy di des ca kaso gannaaw bi nga xamee ne nag ñii di yoon wala bokk juge bi da ko bañal li nga xam ne moom mooy liberté provisoire bi nga xam ne kon muy bàyyi négandiku ba ñu laajoon wante nag dañ ko lankal loolu nag tax kon ba dina desandi kaso moom Fadilou Keita nag ñu ngi ko tegoon loxo gannaaw bi mu amaloon ab publication ci Facebook ci faatuk wala boog réeruk ki nga xam ne ñooy gendarme yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji ñu ne nag da caa tuumaloon waa gendarmerie ak ñii di nguuruk Sénégal. xibaaru Afrique dañ koy ubbeek Mali foofu nag ki nga xam ne moom mooy ministre des affaires étrangères bu Russie di Sergei Lavrov dafa amal ab tukki ba nag ñu ne tukki ba liggéey la ak xaritoo visite d'amitié de travail boobu la tukki sax kon jeex na ci benn fan la ko amaloon dellu na ca dëkkam wante nag jot na fa waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy naataangoom ministre des affaires étrangères bu Mali di Abdoulaye Diop wante ki nga xam ne moom mooy président de transition ba di colonel Assimi Goïta dalal na ko kon ba ñu amal ay waxtaan moom nag xam la na ne réewam Russie dinañ jàppale Mali wante itam ay réewu Sahel ngir nag ñu gën a mën a xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy terroristes yi. xibaaru bitim réew lañ koy jeexale muy ba léegi nag ca Turquie ak Syrie gannaaw bi fa tremblement de terre yu métti amee ñu ne nag fi mu nekk nii sax la fa faatu ci ay nit toll na ci 11200 boo jëlee rek fi nga xam ne moom mooy Turquie sax la fa faatu toll na ci 8574 bu sukkandikoo ci njiitu réew ma di Recep Tayyip Erdogan moom sax mu amaloon ab tukki fa nga xam ne kon moom mooy dëkk ba ñuy wax Kahramanmaras ñu ne nag foofu bokk na sax ci fi nga xam ne kon fa la mbir yi gën a méttee loolu leen tey ci ay xibaar seen teewlu di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.